c'est bon acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee képp koo xam ne open press bee la indi woon ak wala mbër mi moo la indi woon nga koy bëggee muy sa champion di sa ndaanaan tey nag dañoo ñëw fii pour open press mais jaam ak pexe yàlla ak dogalam noonu la ko suñ borom na mee woon xëy na mooy li gën ci moom taw fa ñu ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax ak ñi mu àndal tey nag dafa am ci bés bu am solo bu mu jëm muy samedi incha allah bu neexee yàlla war a jàkkaarloo ak rëg-rëg bu Bambey moom nag mooy wax jox ko mu wax teeloo ñu ndax yóbbante nañ ci moom dinañ ko ko laaj dinañ ñu tondoon mbër maa ngi lay ziar. gannaaw ba ma sant yàlla yu ñuy sama ñaari waajur di gërëm sama ñeenti waajur yi encore une fois waaw di leen xamal lu kenn xamul maa ngi bëgg sama ñeenti waajur yi bu baax a baax di bëgg waa ñàkk yëpp di bëgg zone bi di bëgg ñaari cité bu baax di bëgg waa Tivaouane Peulh ñàkkuram bon na ba déeni kaw déeni suuf maa ngi bëgg ñëpp di sant ñëpp di leen wax ne amaana bëggee ma ko woon nii mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam quoi yee man ndaw laa rek maa ngi bëgg ñëpp barki Serigne Touba Mbacke amaana bëggee ma ko woon nii neneen laa ko bëggee woon barki Seydina Mohamed amaana waaw bés yi ci bés yi gëm naa aujourd'hui bien miracle mais bëre grand combat te boobaa royal lay doon barki Seydina Mohamed kuñ teg suñu tànk bu nga tegiwul di nekk suñu kanam dañ koy jëli dañu ne taw ba seul taw ba rek ñu dem ama lu may ragal yee man ndaw laa mooy loolu. waaw ñëwal ci combat bi li nga sant. waaw di la teg adversaire di la wax ne yow Reug Reug bu Bambey pour boo demee yaa say mbokk maa ngi lay xamal ne jaam dongul doxin ma la te waaw booy ñeneen dinañ la lingam te dinañ la mariner dama la wax dama bàyyi li sa pap nga bañ di nga bàyyi ji par la force di nga xam ne sam boobu doo ko dagg boobu xale wa dama njool booy dagg da ngay dagg looy jot gis nga garal koko boo ko yëg amoo condition da ngay teel a wàcc ndax dagg loo jotul sama sa boobu la maa ngi bëggee ñëpp di bëggee sama staff ñi ma jàppale jàppoo yi jigéen ñi sama ginnaaw maa ngi leen di bëggee ñëpp yéen waa Pikine maa ngi bëggee jigéen ñëpp yaayeen di bëggee waa jàppoo ama seen fay asalam di bëggee booy asako maani bu baax waaw Gora Samb sama tëggkat maa lay ziar di gërëm buuna di ko seen may na ma 117 di gërëm ñoom wode ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñoom dara roqale man kenn autorité ñaak yi yéen ñëpp maa ngi leen di woo di am na tani yi sami kontaan nañ ci yéen ndax bu demoon rek day ñaaw Birame Mbaye yow kos boo solo jekkul yow am na amul solo di la wax ne banaa la rek bu juree du neex lay lewet commandant ne ko fi nga teg foofu la mais duma yëngal mais man duma yëngal man bañkat naa kale bi maa ko moom dama ko yëngal booy yéen xale yi génne leen kale bi ñoo ko moom